togg bi nak liñ ci undu moy sargal Ousmane Sonko légui biñ ko xalaté nak ñun wa Pastef Bayax ñu xalat ko and ak ben entreprise bu ñuy wax global business moy mu am xalat bobu ñu nak kon tonk war nañ ko wara mëna organiser ñu jappon ko nak tay le 4 avril fi ci Bayax pour organiser ko moy ndog yi ngeen di gis ni suñu ginaaw vraiment mu nekk tim ay acte yo xamanteni acte yu rafet la yo xamanteni mom lañuy xaar kenn ku nekk ci ñun muy def lu mel non parce que Ousmane Sonko man japp na tay buñu amé ndam tay ci président Diomaye Diakhar Faye grâce à Ousmane Sonko la xana dañuy fassene beugal sekene yak jawen yi nga xamanteni ñing ci wat gi ni rek comme ñun ñoy seeni bour mom ñom lañuy fassene distribuer ndogu bi waaw ag ci juma ji fa lañuy ñëk jité n'est pas ag ci marché bi ci soxna yi fe ñu nekk fi duñ fi bayyi kenn tamit di sey passé vous bayax ci gungé président Bassirou Diomaye Faye rek ci ligéem bi nga xamanteni woté nako té tamit ñu ci wo sénégalais yépp tamit parce que war bi la kenn ku ci nekk mëng ko ko ci bayyi té ku ci nekk fa nga nekk rek yaakaar naani président nga fa war fa bayyi sa war bu baaxa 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 baax cellule Pastef Bayax particulièrement coordination coordination communale bi kika jité di Alassane Thiomban diko santat bu baakha baax tamit taxway bu am solo la ci taxaw ci gungé ñu ci tamit ñaanal Bassirou Diomaye Faye suñu président momit di len ñaanal yalla yeen lu oyof sen tom Sénégal gi ñuy fassiyene yobu yalna Sénégal nek ci meilleur ci Afrique ñun ak suñu ben confrère bi ñuy wa Ablaye momo ñun ndogu lañu préparé won mom néna dafa sargal Ousmane Sonko ñu ne ko pourquoi pas ñu bolé nek ben machallah mu nek xalaat bu rafet ñu koy jaajeufal mom tamit deug yalla ndax ndaw la Ousmane ndaw ñu mel ni lañu bëgg ño xamantene dañuy jël sen alal def ko ci rewmi ñi am yene ci rewmi bari na ndaw yo xamne am nañ yene ci rewmi waye amuñ won fit tay jaaram Ousmane na ñepp ñew wuy ci te di len jaajeufal mekte mi la dal wa di jaajeufal sama moromu jigen yi nek sama ginaaw kenn du ñom wax deug yalla ñom ay jambar lañu ma sha Allah di len ñaanal ñom ñepp yalla na jamm sax ci rewmi Abdoulaye Diop PDG Global Business PIP nek fi ci Bayax bok tamit ci groupe Pastef Bayax di wax alhamdoulillah ci ndam li Pastef am bo xolé Bayax jeune ci ben rôle bo am solo bo xamanteni jeune Bayax jeune ko ci en même temps tamit Pastef Jander tamit jeune ci rôle bo am solo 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 ci ndam li Diomaye am tay ndam li nak mom Sénégal yépp ko bok manam bo day ak nit rek ko day rek ne ko félicitation parce que ñepp ci liguey man nak en tant que global business pip ma ngi fété fi ci Bayax ci ndam lo tamit ci len espérou tamit bëgg défar ben ndogu sargal Ousmane Sonko pro ta ndogu lolu wa passé bayax ñoko organiser and sék global business pip fi nek fi ci Bayax di wax ni contane nan trop ci jeunesse gender li lepp bu amé jeunesse gender moko waral jeunesse gender contane nan trop sew tombar da fiñ ko té tamit bo fonfu la man bok man duma politicien dama yor sama entreprise di liggéey mais nak ci yuma liggéey ci la jappal jeunesse gender té ñi ëbul len ci buntu jeunesse gender yépp la ëbul seen buntu ñun wa global business pip programme bu gender am nañ ci taxaw ñi ngi féliciter ñepp di contane ci ndogol ñi organiser tay di ko tuddé ko Saga Ousmane Sonko wax ni aussi parti bi li rek la woté ñu nek ci liggéeyu djublu ci liggéey ay ke liggéey bi li def ci bok des actes citoyens wax deug yalla donc buñu gisé ñukoy def dañ leen ci remercier di leen ci jaajeufal di ñaan aussi comme c'est ton début ñu ñaan yalla mu yagg ñu pérenniser ko bu ko défé mu nek ay ndogu inshallah japp na dina mëna nek inshallah liggéey jarignu man na metti lol mais bo liggéey di nga jarignu le projet du président Ousmane Sonko bi jital tay le président son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye limu ñuy jangal deug moy bo liggéey rek di nga jarignu ke metti won na lol sax lol ba xeyna ñu bari sax amuñ ci won yaakar mais téw li ñu japp ici à Bayax je me rappelle manifestation bi fi mujjé
amon nañ fi lu mat 5 wala 6 personnes ci arrêté ba ñu teud kasso ñu leen massaw seeni wajur mais yitté ju mo nekkon la réussite du projet et que la projet est réussi donc wax deug yalla mbecté la mbecté mu andak aussi ak aw sasu deugar sasu metti et sasu moy et que nan lañuy def ba liñu ñu tek ñu fexé nan lañuy réussir la mission donc lool rek mo fi dess fim tolli comment réussir la mission et li tax ñu réussir comme moy liggéey té inshallah liggéey bi commencé na kër bu né jappali mom mo njitu rew mi ci fann bo mëna nek nak muy nga nek enseignant muy nek chauffeur nga nek maçon ak métier mu lay mëna suñu borom jox na nga jappal yow yaay le président de la république du sénégal et bu sénégal bu né téni mom mo yor rew mi inshallah na dox am nañu yaakar aussi ak ñiko jité muy le président Bassirou son excellence monsieur le ministre le premier ministre Ousmane Sonko japp na ni ak équipe biñuy waja tek biñuy indil liguey dina am changement dina am et ce sénégal dina gis bopam ci projet bi inshallah et lool rek lañu ñaan yalla yalla ñu jik sénégal waaw ensami demay préciser que ni wa passé bayax ak wa coalition awale bu as abdourahmane diouf ño andone ci campagne ñuy nek nit ñu tijé ko nak wax deug fa yalla ndax ño andone nekkon ci porte à porte yi goudi gi ndogu day jot duñ la baye sanga arrêté tellement que ni dañuy bëgg dem ci nit ñi wax ak nit ñi wax leen li xew parce que aussi dans projet bi ñun ñoko porter donc ni ngi ko porter au niveau national non ni ngi ko porter au niveau local parce que gis nañu aussi tamit bayax dafa nek ville bu wara décoller té amna yu bari yu manké té ñun ndaw yu bax ñun ñoo mëna xam lan mu la suñu dëkk di manké ñun ñu mëna jëm té ko ci kanam di leen wax ni contane nañ a di leen wax na wa bax ñëpp ñëw ñu liggéey ba parce que bax du parti politique kasse koy liggéey du association kasse koy liggéey ñun ñi dëkk bax ñoko mëna liggéey manam ci citoyen dé ci lepp ñun ñokoy liggéey tay ji ñun ñoo xol leen li nga xamantene mëna gakkal dëru bax ñu dindu ko té ko na le xol li nga xamantene ay idée novatrice yu ñu am pour mëna doxal ñu doxal ko loolu moy tax suñu dëkk avancé ndax bu avancé kenn du ni dëkku passé kenn du ni dëkk awalé mais dañ nan wa baye té inshallah ñun ndaw yu taxu nañ paré pour jëmele fook baye inshallah yalla nako yalla doli jam yalla nako yalla sam yalla nako yalla ha wax dëgg yalla ñoo ngi seen ginnaw fuñ nekk rek ñoo nga fa wax dëgg yalla ba ñëwé nañu yaay boy dañoo bëgg ngeen sanni Ousmane Sonko ñu ne ko ñoo ngi sa ginnaw fu ngeen couper rek ñi baat rek